alhamdulillahi rabbil alamin usalli wa usallimu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki julli di mbokki taalibe xarale am di jàmme soppi yi ñëwaat nañ ci waxtaan yi nga xam ne ñi ngi ko àndoon ak yéen ci weeru koor wi. yàlla dimbaleel nañu oor nañ fukk ju njëkk ji jàll na nga xam ne awluha rahma njëlbeen li yërmandal yàlla la woon muy fukki yi nga xam ne fukki yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nga xam ne yërmandal yàlla gi gën a màgg ci jullit yi mooy yonent yàlla muhammad wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin yónnewuma la ci mbindeefi lu dut nga yërëm leen. kon fukk jooja mooy fukki yërmande ji nga xamee ne jàll nañ ko. yàlla may nañu kàttan luñ ko xooree ba génn nañ ci kon ñu ngi ñaan yàlla fukk ji ñu dugg yàlla may ñu kàttan luñ ko xooree moom itam ba génn ci. nga xam ne fukk yi ci digg bi maxfira la mooy njëggalam yàlla te njëggalam yàlla ñëpp a ko bëgg. képp kuy dund rek soxla xoo nga njëggalam yàlla mbaxalam yàlla moo tax fukk yi gannaaw xoor ko bëgg nañ ci ku ci dafay istixfaar képp ku ko yàlla man loo 1947 baax na ba lim boo ci xam rek ci istixfaar nga di ko liggéey di baalu yàlla ndax ci buntu istixfaar si la doomu aadama bi di amee mboolem càkkuti fa mi kuy ut wërsëg sax ñemel istixfaar boo bëggee doom ñemel istixfaar suñ bëggee asamante taw nañu ñemel istixfaar soo bëggee alal ñemel istixfaar ndax loolu yàlla moo ko jàng moo ko digle te moo ko jàngale ci alquran. istaghfiru rabbakum innahu kaana gafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum anhaara maa lakum laa taxrujuuna lillahi waqaara. borom bi ne istaghfiru rabbakum na ngeen jéggalu seen borom ndax innahu kaana gafaara moom yàlla moomu jéggale haakun la kon yàlla moo bëgg ñu koy jéggalu mu dañuy jéggal ndax ku baax la. xam nga kii sàkku ne nañ ma jéggalu yow jàmbi li la war rek mooy jéggalu ndax bàkkaar dafa sew dafa xat dafa jege lool dafa yomb nit mun na wax ne sax mucc na ci bàkkaar te muccut ci ndax ji jamono juñ toll jamonoy jéggalu la ndax boo gëmmee xam bàkkaar soo xoolee am bàkkaar boo waxee xam bàkkaar kon nañ di jéggalu yàlla rawatina ci fukk ji ñu nekk. suñ ko jéggaloo yursilu sama aleykum midraara buñ ko jéggaloo rek asamaan taw bu asamaan tawee kuy baykat yi mën a bay soo bayee bu baaxee nga jaay am alal boo amee alal mën a takk soxna soo takkee soxna nekk ak moom yàlla may la doon te loolu yëpp kon mu nga xamee ci buntu istighfar kon nañ di ko bëril ci fukk yi nga xam ne moom lañ nekk am na ci solo lool. jàngaloon nañ leen ci li passé yi nga xam ne moom lañ bëgg ci weeru koor ak yenn yi nga xam ne dafa araam ci weeru koor nga xam ne ku nekk ko war a moytu ndeku waaye bu araam amee sib xam na islam li rek la lu dagan luñ sib lu araam te lii yëpp dafa jonjoog weeru koor wi. bokk na ci yiñ sib ci weeru koor mooy sawqul milhi mos xorom bokk na ci yi nga xam ne dañ ko sib ci bëccëgu weeru koor loolu nag xam naa suñ mbokki jigéen yi lay gën a concerné ndax ñoom ñoo féete ci ndëggu yàgg ya ci aju waaye ci biir gi mu ngi yem ci boo ko mosee ci sa làmmañ wi yàbbi ko waaye soo ko mosee jàllale ko kooku moom nekkatul ci cadre civil waaye dafa yàq koor ndax mosatu la da ngay lekk. ba tey waxilkin ni ko borom xalil waxee mooy yeyal xale maanaam nga yor sa doom nga koy doon lekk boo xam ne munut koo sex ci làmmañ munut koo yëy ndax amul bëñ nga yëy ko sa say bëñ ba mu xaw a nooy nga jox ko
kooku dañ ko sib ci bëccëgu weeru koor waaye yàqut koor. loolu moo waral ki oor ñu koy moytu ndekuloo socc bu tooy di ko moytu ndekuloo dentifrice pâte dentifrice ndax pâte dentifrice ñam la te dafa am cafka moo tax ñu koy moytu ndekuloo kon képp ku ko mën a moytu ndeku ci bëccëgu weeru koor na nga ko def. maanaam buñ koy jëfandikoo tim ñu bàyyi ba nga xam ne dog nga wala boo xëddee bare balaa ngaa tëddaat fekkee da kuy tëddaat la nga borosu waaye ñi moytu ndeku pâte dentifrice ci bëccëgu weeru koor ndax xeetu ñam la lépp lu ci jàllal sa koor dafay yàqu. ba tey bokk na ci yën cib wom mu daawamatul xafri samanuhu maanaam saafara siiñ sa siiñ mi ci graisse. xam nga am ñoo xam dañu am problème mu siiñ nga jël graisse wala xeeti diw yi di ko diw sa siiñ mi ci bëccëgu weeru koor kooku bokk na ci yuñ sib. mu ne ilaale xaw fi dararin lu dul nga ragal lor ne sa siiñ mi boo ko diwut man ngay am jafe-jafe su boobaa moom man nga koo diw. ba tey bokk na ci yuñ sib ci bëccëgu weeru koor wa muqaddimatun jimaaxe mooy yuñ jiitali booloo ki xublatin ni ki fóonante. am ñoo xam yu ndaw yu ngay xeeb moo la yóbbu ci lu aram. fóonante sa soxna ba ci weer ko dañ ko sib ak xalaat jëmee ci sa soxna yenn xalaat yi. in xulimat salaamata ndem xam nga dang ci mucc borom xalil nee na wa ilaa soo xamut dang ci mucc wala doo ci mucc xarumat dafay xaraam kon bàyyi ko rek mooy li gën. xam nga soxna yi ci njëlbéenu weeru koor sëyeg sa soxna sax ci guddi weeru koor dañu ko tere woon waaye sidna dégg nga Omar moom moo ci am ndog-ndog mu ndëgu rek ay minuit yooyu rek mu dem nekk ak soxnaam bi mu xëyee ñëw nettali Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko démb de am na lu ma gaar mu ne ko lan la mu ne ko biñ dogee dama nekk ak sama soxna dama booloo ak moom. gannaaw gi nag la yàlla wàcce alquran xamal nañu hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun seen jabari seen koddaay lañ yéen itam seen koddaay ngeen. foofa lañ di maye ku dog man ngaa nekk ak sa soxna waaye lu jiitu Seydina Omar loolu di ko dal weeru koor bu weeru koor jeex maanaam kenn du daan nekk sa soxna. kon mbooleem yi nga xam ne yu jiitali boole dañ la koy tere. ak nàmpatal lii da nga gis ko xam ne dafa yor a taab mu yor deret mu ngi dañ doon jël lu mel saaru bi jën def ko ci manque deret bi nàmpatal bi tax ñu sib ko mën na laa yibbu ci lott ba doo mën a xeggali sa koor loolu moo tax ñu sib ko. loola moo tax ñu sib nàmpatal. kon nag ñu gën a góorgóorlu bu baax rek ci yi nga xam ne yuñ sib la ndax boo sàgganee luñ sib rek mu yóbbu la ci lu xaraam. ba tey bokk na ci li ñuy watandekuloo aji xoor ji dégg nga wa ixraajul mani yi génne mani yu wala masiyu mani yu moom bu génne koor gi dafa yàqu lu dul ci gént. fekkee da doon nelaw nag mu gént mën yu génn ci moom kooka moom koram yàquwul ndax loolu nekkul bànneex buñ baaxoo. ak mës yu boo xam ne maanaam benn xalaatutoon jigéen nekkutoon di gis lu baaxul wala yu mel noonu dafa toog rek gis ko ci boppam ndax loolu nit mun ko moytu ndeku mës yu boobu yàqul koor. wala loo xam ne danga koo seex lu mel ni bul wala xaalis mu jàll. waaw lu mel ni bul wala xaalis nga seex ko mu dal di jàll ci sa biir bi loola dañ ne yàqul koor ndax bokku ci yi nga xam ne xeeti ñam la ndax xaalis du ñam. mooy lu mel ni dërham
te lañ tànn jëmee ko ci imaamul laqami yu waaye nag minal xilaaf ñu ne uute am na ci wa nafsul laqami yu yax bi nga xam ne imaamul laqami indi na ko ixtalafa fil azab wa dirham maanaam moom ne dañoo am uute ci xaalis ak xeer wa zahaba ibnul majus ne ilaa anna lil xasaati wa darahimu hukmun taxaami mu ne ñi nga xam ne ñoom dañoo wax ne xeer wala xaalis dafay yàq koor mooy ñi nga xam ne dañ ko aj ci xàtteeb lekk ñoom foofu lañ ko teg kon faxali fi sëx wi alxadaaw ñu ne bu la dalee rek fay daf lay war faqat wa fi la amdil xadaay wal kafaarati nekk na ci tayeeg dégg nga fay ak kafaara ci ki wan xaalis wala mu wan bul li ibnul xaasim moom loolu la wax fii kitaabu ibnul habiba ba dégg nga mu ne ibnul xaasim moom loolu la wax boo demee ci kitaabu ibnul habiba nee na laa xadaa alayhi moom lim d'accord mooy ko fay warut ko ilaa an yëkkoona mutahammidan lu dut mu tayi ko ibnul habiba nee na fekkee moo tayi lekk war na bul bi mbaam war na xaalis bi kooku moom dafay fay waaye bu ko tayut du fay li taxaawunihi bi sawmihi ngir doyadal gi muy doyadal weeru koor fa jaxaluhu minal baabil xuqubati kon dañ ko koy teg rek ngir mbugal ko ibnul habiba loolu la wax wal awalu asbahu li anna al xasaata tasxulul mixdata asqaalan bu njëkk bi imam asab nee na xeer dafay diisal mbàq gi ak diis tawa tan xusul kalbul dégg nga kulubul jonxi kalib bi nga xam ne mooy fa la ñuy xiifee daf koy fatt dégg nga daf koy fatt kon moo tax xaalis ak bul dañ koy éviter ni dañ koy mocc ndekuloon nit pour mu koy sax ci bëccëgu weeru koor ndax bu jàllee wuute yi ñoo ci am waaye li gën a siiw nag nga xam ne moom lay jàng ci yenn téere yu ndaw ndawaan yi mooy xeer ak bul wala xaalis yu mel noonu kum not ba nga wan na ko bis boobu fay warul la kon bokki daal lii lañ indi woon tey doon ko laante biir ak yéen ci fukk yi nga xam ne commencé nañ ko mooy fukk yi ci digg bi yal na yàlla may ñu kàttan luñ ko xooree lu ci leer ci yàlla lu ñu lëndëm gàtt xam wala ñàkk fasaade wa ma salik ala bi hasis wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu